السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على كل حال. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وسلم. di leen ndokkale ci weeru koor gi ñu ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla dimbali ba ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te muy nangu ñu suñu mboolem ibaadaat yi mboolem ñi koy jàmm mu jéggal ñu suñu mboolem bàkkaar ñi nar a def ak ñu nar a ak ñu def ba pare te yàlla nañu yàlla gën a dimbali ba musal ñu ci seytaane yi ak seeni pexe musal ko réew mi musal ko ñëpp insha allah. tey tamit dañoo ñëwaat ci yenn askar yu am solo yu jëm ci wàllum solo mooy nit en général day solo wala mu simmeeku. waaw tey nag ci yu mel yooyu lañuy indi maanaam tamit am yar bu bees bu ci njëkk mi ne si nekkee ne solo ma yàlla dimbali na la na am yére na dem yeewu dem sangu génnaat ñëw di sol yére loo war a wax moo nekk nii mais alhamdulillahi lazi kasaani hada sawba wa razaqnihi min xayrin xawlin minni wala quwwatin. al buxaari ak muslim ak abu daawud ila axiri ñoo ko solool mooy maa ni sant ñeel na yàlla mi ma solal lii ma yére bii rek te mu jox ma ko alors que dana la déploie mi effort mi force. mu ñëwaat tamit ci beneen mu ne bii nii sooy sol yére bu bees looy wax waaw bee sooy sol yére rek la wax mais bii su nekkee danga sol yére bu bees abu daawud soloon na ko at-tirmisi soloon na ko albani soloon na ko at-tirmisi soloon na ko. mooy ñaan bii nii na war a ñaan ba tey dem sant la rek ndax yàlla su la dooleel su la joxee xewal danga kaa war a sant ngir mu dolli la na yàllaa ko wax mooy yow yàlla sant bi ñel na la yow yaa ma solal lii ma yër bu bees bii nii ma lay ñaan ci ay baaxam ak baaxum yu nga ko defaree maa ni musul tamit suñu borom ci yër bu bees bi ci ay ayibam ak mboolem ayibam yu nga ko defaree ñaan baa ni noonu. ñu ñëwaat tamit su nekkee yàlla dimbali na la na gis benn nit mu sol yër bu bees wala mu am yër bu bees te di ko ñaanal tamit lu am solo la bii tamit su la bokk mooy jëfandikoo li mooy yére bu la yàlla jox nii te yàlla dolli ci ay yeneen yu baax yu ñëw yeneen yére yu baax. abu daawud moo ko solo albani. ñu ñëwaat tamit ci beneen nga xam ni albani tamit soloon na ko ak ibnu majah bii tamit si nekkee dem naa gis tamit nit sol yére bu bees moom tamit mën na ko ñaanalaat tamit ñaan la rek mooy sol ko si nu mu rafetee nii nu mu beesee nii te yàlla na si yàlla dund lu baax te yàlla na dee si jub mooy li nit ñi wax di la ñaan nit mujj bu rafet. xadis bi tamit si la bokk. ñu ñëw tamit si jeexantal bi mooy si nekkee dina simmeeku mooy yére si nekkee dina simmeeku at-Tirmisi moo ko solo mu ne bismillahi ne wax rek mooy maa ngi tàmm ne si turu yàlla rek ndax yii leen moo si am solo intérêt bi mooy sooy solo dafa am jinne yoo xam ne yow doo leen gis ne yàlla moo ko wax ne suñu borom dañoo bind ñun ak jinne yi loolu ñu jàmm ko mais en général seytaane yi ñoom ñooy nekk ci biir duus yi di sëpp wala ñu nekk ci yenn rukk-rukk yi nii ci néeg yi te en général yow doo ko gis moom moo lay gis moo tax ñu la sooy solu lii na war a wax sooy simmeeku lii na war a wax ngir yàlla musal la ci ñoom seeni pexe ndax loo gisul rek lu gaay di wax rek lu la bett mën la mais loo xam ne nag gisoo ko nag te yàllaa ko may pouvoir boobu noonu ndax moom mën na la yàqate doo ci yëg dara kon ñaani am solo la ñi ñaan suñu borom yal na ko yàlla mokkaloo ñu bari te yàlla jëfal ñu ko
te mboolem yi yu si nekk yàlla nañ ko yàlla booleel fayal ñu ko yaa rabbi. di ko ñaanal tamit yaa rabbi yàlla nañ yàlla gën a dolli muñ. te di leen fàttali tamit lu am solo mooy si weeru koor gi ñu nekk avant ñuy ndogu wala balaa ñuy ndogu yal nañ si ñaan seen soxla yi ba pare di ñaanalaale réew mi nag. waaw di ñaanalaale réew mi ndax loolu rek dafa bokk si loolu ñaan mu nangu mooy di ñaanal sa mbokk jullit di ñaanal tamit réew bi na nekk. waaw mais da leen bàyyi di ñaanal seen bopp rek te ni ñaan googu rek moom solo soo ñaanee nga ñaanal nit ñi te soo ñaanal nit ñi dem da nga ñaanal nit ñi lu baax. waaw kon instant yi nii temb bi ñu nekk nii na xam ne réew mi dafa xaw na yéeme daal. waaw da ngay ñaan tamit suñu borom yàlla musal ñu si seytaane yi ak mboolem jinne yoo xam ne dañ fi ñëw ngir lu bon. na jinne en général lu bon da moo ko sonal di yàq wala di ay rey ay nit wala di daanal ay oto accident yu bari ndax moom lu si ëpp deret gi moo ko si soxal. kon tamit ñi ñaan tamit suñu borom di leen fàttali tamit mooy élection yi en général dañuy sàcc xale yu bari waaye xale yi tamit da leen